ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne lu am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم ولم يكن له كفوا أحد jërëtul bëgg ci lii bu tudd jërëtul naxar la ko faat indama hada walam yaxdus lahu xeerun lam yëbki maytun walam yafrax bi mawludi bu boobaa judd fa faatoo koy gën bis bii nag di bis bu am solo di bisu fàttaliku way dawle yi ñi ñu jiitu di suñu mbokk nekk ci biir suuf si te mënatuñu ñoo jël seen bopp dara ñun ñii di dundandi fekkee bu ñu leen luñ amati mu jóge leen adduna ci ñun lay bàyyi ko yonent bi daan wax ne nit ki bu faatoo an qataha amaluhu illa min salaas léppam activité yëpp day coupé parce que ñoom ñee ci armée li ci tool ñun ñoo xam waaye mënatuñoo jëf ñun ñii ñoo mën a jëf waaye xamaguñ li xew ndax alxuraan dafa wax ne bala ngaa yeewu dee gis nga buñ nee diw nelaw na dañoo juum wala daa juum diw yeewu na lañu waaw ndax fa kashafnaa anka xitaa'ak fa basaruka yawma hadiid loolu la alxuraan wax yoon bi ne annaasu niyaamun wa izaa maatuu intabahu nit ñëpp dañuy nelaw ku faatu yeewu kon buñ nee diw nelaw na dañoo contraire diw yeewu na lañ wax ndax ñoom ñi faatu ñooy yeewu ñoo xam li xew waaye malheureusement bi ñu xam ne xew mënatuñoo jëf ñun ñii nelaw ñoo xamagul li xew kon noppi mën a jëf sallallahu alayhi wa sallam mos nay waxtaan ak Aïsata radiyallahu anha te li wax ji may wax boo delloo ci silkul jawaahiri fii axbaari saraa'iri da nga gis Sëñ Tuubaa wax na ko ni ko Aïcha yëgoon ni nit ki bu ñu ko dencee bu ñu ko dugalee ci bàmmeel comme ni ñu doon denc léegi nii bu ñu demee ba teg ko ba saxal ko ba sotti suuf ci ginnaawam yëkkati bopp bi ngegenaayal buy jigéen ñi muur mbalaat mi ngir siiru sharia di wax ni jigéen bu ñu koy rob nañu ko suturaal nga xam ne ak jaatam sax bu ñu koy jàppoon na jëm suuf nañu wut lu mel ni kees teg ko ci loolu lépp lu sharia daf koy jàngale mais bu ñu ko doon saxal génnee bañ ni baax na li des mooy teg bant yi bu dee barab boo xam ni loolu la ñuy jëfee nga xam ne chaque am na beneen bu ñuy wax laxadu sallallahu alayhi ne xam nga Aïcha bu boobaa lu néew bi waxaa sayyidatina Aïcha ni ko déedéet mu ne day wax ca kaw bi yaa ixwaani alimtu annakum taraktumunani fi lqabri wahidan faridan walakin la tatrukuni bi da'watin saliha ay sama mbokk yi yéen sama mbokk yi xam naa ni si ngeen may bàyyi dem pare ngeen rek dem ngeen te looloo xew de looloo am waaye nu ngeen mën a def bàyyi ma ci pax mu wéet nii mel na man faridan dellu ci jow xam jawaaye delluwaatal ci téere bu ma xam léegi téere Sëñ Tuubaa boobu waaye falaa tansuunii bid-duhaa bu leen ma fàtte kon di ñaan bu ngeen séddoo sa alal ba pare ñaanal leen ma bu leen ma fàtte ci di ma saraxeel wa sadaq ndax wa inni ahtaajun ilaykum lu ma aajowoo la tey jii day xam leen ni amee ngeen ma àq de bu dee samay doom la yaroon naa leen teg leen ci aw yoon jàngaloon naa leen alquran bàyyil naa leen alal bi ngeen di doon bu leen dem si doo alal ja fàtte ma fii ma nekk di mënutuma jëf xam naa li xew nag xam naa njëriñul jëf waaye mënutuma xam naa li jëf di jëriñ waaye mënutuma jëf ku yox di suur nee na kenn ci awliyaa ullahi yi dafa dem ca armeel ya di siyaar mbokkam muy wër
fi ñu denc sëñ Muxtaar Ndumbe ba mu demee dafa dugg ci armée li waaxu ko sar génn ca penk ba naa fi la ñaari rakka wan leen ginnaaw ba mu noppee mu gees ñu àndal ak leen bi muy dugg ci njox yi sëñ mutu fa turé ree yi muy ree ci la ma xamal ne suñu borom déggal la waa xam bi kon loolu day am kon lii sëñ Tuubaa di wax nii lu am la xalaa ba te nee na bi bàmmeel yi xotti ko ma gis kenn ku ne toog sa buntu bàmmeel ma gis malaayika yi di servir ay palaati or palaati leer kenn ku ne ñu fekk la fa nga tëdd yaa ngi fa tëddandoo ñu jox la palaat nee na ma gis ci koñ bi genn góor boo xam ne ma nga sëgg